bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte. auzu billah bismillah inna waliyallah. ñu jël ci nettali boo xam ne Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko waxoon. Serigne Touba nee na bett ngeen ma dellu bett leen, ngeen dellu bett ma dellu bett leen, te du ngeen ma bettaat mukk. daan ni ana nu ngeen ma bette. ana bett gu njëkk gi mooy lan? mooy bi mu jugee di woote fooguma woon ni mbooloo mu toll nii dana ma wuy si, ma geestu gis lu ma foogutoon. ana nu ma leen ca bette mooy dangeen a yaakaar ni àjjana képp laa leen mënal, mu defal leen ci àdduna lu ngeen mënul. ana nu ngeen ma ca bettaatee mooy dama yaakaar ni woon dangeen koy delloo ci seen borom ngeen yor ko di ko fowe. ana nu ma leen cay bettaatee te du ngeen ma bettaat mooy duutuma seexal kenn, duutuma seexalati kenn, waaye képp ku jub ma dugg ci sa jiba. dénkaane bi Seexul Xadim moo ko dénkoon, wax ko mu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. yàlla nañ ko yàlla fayal mais ñu dégg ak topp. bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul